أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد السادات سيد بني جنس البشري وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا نفيس أنفسهم في مرضاة الله عز وجل. mbokki jullit yi ñuy seetaan ci seen YouTube Mbour FM ñoo ngi dellu si waat di leen nuyu, ñoo ngi dellu si waat di leen ziyaara, ñoo ngi dellu si waat di leen masawu coono. tabaarikallahu koor gaa ngi dem, buy dem yàlla nañu fi bàyyi, waaye buy dellu si waat yàlla nañu fi fekk, te mboolem ibaadaat yi ñu joxe ci biir weer wi wala ci yeneen weer yu dul weer wi yal nañu ko yàlla nangul ca na mu toll. suñu ko nangulee itam yal nañu ko fulal, bu ñu ko fulalee itam yal nañu ko muurloo ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni comme nañu ko waxe woon keroog rek ci wàllu adoration, te mooy yàlla moo wax yonent bi ne ko jaamuma, yonent bi ne ko ba kañ, mu ne ko ba ñu lay suul. waaye adoration mooy firi jaamu yàlla. bu dee ci baatu arab mooy tolloog baat bi ñuy tudde ibaada, te baatu ibaada juróomi araf la: ayin ak ba ak alif ak daal ak taa. araf bu jëkk bi mooy arafu ayin, moo représenté li ñoo tudde al ilmu, bii firi xam-xam. ndax dañu wax ne la tasixu al ibaada bidunil ilmi. jaamu yàlla balaa mën a wér day tegu ci xam-xam. moo tax imaamul Ghazali radiyallahu taala anhu ne la tasixu al ibaada illa baada maarifati al maabud. moo tax yàlla bañ gi mu bañ yonent bi jaamu ko, te jaamu ga mu teg ko ci làmbatu, moo tax mu teel ko orienté ci wàllu njàng. njàng ma dem ba jur ci moom yonent bi ñu fitnaal ko, te fitna ba benn baat rekk moo ko waral, te mooy baatu jàngal, te mooy iqra. waxattahu li buluugil juhdi qaa'ilahu faqra wa qaala lahu ma daka min nuzumi iz karrara alxatta marratin yaqulu lahu iqra bismi rabbika antal xaatimu nuzumi. boo seetantalee baatu iqra daanaka ñaari alif ñoo ko seq. alif bu jëkk bi fan lañ ko mas ci suuf muy kasra, moo lay wan koo manti doon ak noo manti toll ak foo manti bokk. soo bëggee am xam-xam foog nga nangoo toroxlu, te mooy nga wàcc sa bopp comme ni ñu maasee alif bi kasra maas ko ci suuf.
waaye bu la yàlla baaxee ba nga jàng ba li waroon a dugg yépp dugg léegi nag nga soog a ñëw ci ñaareelu alif bi ana fan lañ ko maas ca kaw masque sukun te mooy masque bi nga xam ne moo amee masque turban léegi nag comme li nga jàng yépp li waroon a dugg yépp dugg na léegi nag bu la neexee sañ nga kaalawu moom la Sëriñ Moustapha Bachiru Mbàkke radiyallahu taala anhu daan faral di wax ne kaala su njëkkee ci mbagg nee na ci ndigg lay mujjee waaye su njëkkee ci ndigg nag nee na ci mbagg lay mujjee maanaam boo ko teelee teg ci sa mbagg ca jamono ja nga waroon a sonne nee na bés boo demee ba noflaay war a ñëw rek yow ca ngay tàmbale yow di sonn waaye bu yàlla dogalee nag nga teel ko takk ci sa ndigg maanaam teel a sonn bés boo demee ba gaa yi di sonn yow ca ngay noppali ko moo tax yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jàngal mu ne ko lan lay jàng mu ne ko isma rabbik sa turu boroom ñii ne dañ ko ne nampal mu ne lan lay nàmp mu ne isma rabbik ci sa leeru boroom moo tax xam-xam bu jurul leer ci nit jur lëndëm te bu juree lëndëm jur la ñuy tudde fettirlu te dañoo wax ne fettirlu xeet la ci alkande ndax wa man lam yaqra bismi rabb fa qiraatuhu zulmun bal nawun min atamarrud ak ba ca des te mooy man lam yaudda muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratun wa malaamu nit lu mu bari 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 xam-xam bu ci seddul yonent bi cër yàlla dindi barke ba te lu barke deñ bàyyi ko moo gën jëfe ko ndax doo ko jëriñoo moo tax nit fi muy jaar ba réer jarul laaj ndax nit ñi amuñu ca soxla waaye fi muy jaar ba amee xam-xam moo jara laaj ndax moom la nit ñi soxla te nit li mu soxla ci xam-xam su ko bëggee am na jaar fi yàlla jaarale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam waaye allama al insana ma lam yaalam te boo seetloo aaya bi dafa dajale mboolem xeetu xam-xam yépp ndax boo ne iqra lecture dugg orthographe dugg waaye grammaire dugg ñu ne bismi rabbik ñu ne théologie dugg science mystique dugg allazi xalaqa création dugg invention dugg xalaqal insaana min alaq ñu ne science humaine dugg iqra wa rabbukal akram ñu ne science morale dugg allazi allama bil qalam littérature dugg théâtre dugg cinéma dugg mboolem xeetu aar yépp dugg waaye allamal insaana ma lam ya'lam nag toutes les découvertes scientifiques de notre temps dugg moo tax yàlla ku ko bëgg jëriñoo fokk da ngay nangoo jàng parce que njàng mi mooy jur ci yow nga mën a amee xam-xam ba xam fi nga koy jaar ndax nit sax ci boppam boo ko dee ñaan pour bëgg mu fajal la sa soxla da ngay am foo koy jaar waaye boo ko xamulee fa nga koy jaar
amaana mën naa am sa soxla yaax a faju diggante yàlla ak jaam bi itam noonu la te mooy la yàlla wax ci xadiis al qudsi faarifuuni qabla an taabuduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduuni ak ba ca sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu teg ca alaykumu bi taati rrahmaani yaa jumlata tullaabi wal ixwaani lu mu ca teg baada taallumi wa bil aadaabi waaye wa kullu zi yunji min al azaabi sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dane alaykumu bi taati rrahmaani nee na maa ngi leen di invité ngeen ñëw ñu àndandoo jaamu sunu borom bi ñuy tudde rahmaan bu mel ni dañ ne ko waaw maam xaadim kan mooy rahmaan mu ne mooy buur bi nga xam ne fu ko waay natt ci wàllu yërmande rek weesu na ko mu ne waaye jaamu bi ñu koy jaamu nag wala topp gi ñu koy topp baada taallumi ginnaaw bu nañu ko teg ci xam-xam bu mat sëkk moo tax lépp lu waay xamul pour mu réere ko dafay dal di yomb te yàlla ku ko bëgg jaamu fokk nga xam fi ngay jaar ba mën koo jaamu moo tax ayin bi représenté al ilmu bi firi xam-xam ñu ne baa bi topp ci ayin bi ñu ne moo représenté al birr waaye foofu balaa maa ñëw ci al birr sax dañu waxoon ne afatu diini ithnaani bi ci jëkk mooy aalimun mutahattik bi ko ñaareel mooy jaahilun mutanassik aalimun mutahattik bi mooy ki yàlla baaxe mu jàng ba xam li mu xam waaye gasal ko kàmb ba mu xóot mu suul ko ca jël tànkam dëgg ca nee na bu diine doon amee nattu ñu ne boobu ci nattu diine la bokk ñu ne bi ko ñaareel mooy ban ñu ne mooy jaahilun mutanassik jaahil mutanassik mooy ndaw li nga xam ne wala sax ku dul ndaw ki nga xam ne fu heure jaamu yàlla jotee rekk mu fëx bu dee ca jàkk ja mu fëx bu dee ca jumaa ja mu fëx waaye yàlla natt ko nag ba muy bala muy jaamu xamu ca dara ñu ne kon diine su doon amee nattu ñu ne ñaar yooyu nattu la ci diine kon bokk la sëriñ Pape Malick Sy waxoon sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy ne ko góor gi mu ne ko labbayk mu ne ko man dey dama kontaan ci ndaw yi mu ne ko lu ko waral mu ne ko dama gis riir bi ñu riir daw uti lislaam sëñ Cheikh na tekk ba mu yàgg mu ne ko man dey dama cee tiit mu ne ko lu tax nga tiit ci mu ne ndax ndaw ñi bu ñu dawee riir uti lislaam dafa am lu ñu fa yaakaar mais lañu fa yaakaar bu ñu demee fekk ñu ko fa dañuy daw dëppaat te suñu dawee dëppaat nee na delloo siwaat leen tabaarikallahu du yomb kon boog ndaw balaa daw riir uti diine lislaam na daw jéem a xam tabaarikallahu li ko war ci wàllu sharia ak fan lay jaar ba mën a sellal li muy jaamu bi ko ñaareel mooy baa bi mu représenté al birr bi mooy jaamu yàlla du mën a wér mukk fekk teguwul ci yiw maanaam jaamu bi na yiiwe bu yiiwewul yàlla amu ca soxla ñu ne ba ak ban ñu ne ba ko ñetteel mooy alif bi ñu ne lan la représenté ñu ne moo représenté al adab te mooy kiy jaamu yàlla jaamu nga na tegu ci teggin yu mat sëkk ndax sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick alayhi ridal Malick dañu ko laaj ku bëgg a dem aljanna fan ngay jaar mu ne bil amali tadxulu lil jinaani nee na ku bëgg a dem aljanna da ngay nangoo jëfe lañu la jëfeloo te sellal
ñu ne ko waaw ku bëgg a yegg ci yàlla mi sunu boroom nag fan ngay jaar mu ne wa bil adabi tasillu ila rahmaani mu ne ku bëgg yegg ci yàlla foog nga amee teggin yu mat sëkk. dinay faral di wax ne ku amewul ay teggin bu la yeboo teggi kër yàlla te xam na doo fa dugg. ba ko ñeenteel ci leet xaraf yi composé ibaada mooy xarfu daali mu représenté addunuwu biy fere jege parce que yonent bi dana woon qaaribu wa saddidu na ngeen jegelu ndax jegelu moo leen di tax a jege te nit lu mu jegelu bu yàggee mu jege ko te lu mu jege bu yàggee mu niru ko moo taxoon yonent bi ne kon ba qaaribu jegelu leen borom bi ndax jegelu borom bi moo leen di tax a jege te lu waay jege rek bu yàggee mu niru ko. léegi mu des juróomeelu araf bi muy xarfu taa yi mu représenté at tahaara parce que nit mënul jaamu yàlla te jaamu ga tegu ko ci sellte. bu fekkee ni nit ki dafa war ci moom pour mu sangu janaaba farata la ci moom pour mu sangu. bu fekkee ne dafa war a jàpp itam fokk mu jàpp pour mën a joxe jaamu yàllaam waaye su ndox amulee ba tax mënut a sangu mënut a jàpp suuf moo fa sës kon boog day dem rekk ci tiim. te gis nga philosophie yàlla lu yéeme la nit ci lan lañ ko bind du ci ndox ak suuf pour nga jaamu yàlla nag fokk nga delluwaat ci ñaar yooyu benn nga war a sangu nga ut ndox sangu walla nga war a jàpp nga ut ndox jàpp amuloo ndox mi ngant ñëw ñu ne la suuf saa ngi nii mu delluwaat ci diggante ndox ak suuf bi ñu binde doomu aadama. waaye laab nag bi ci ëpp doole mooy tahaaratul baatiniya te mooy nit ki laabal nag xolam ndax li sang ba waxoon ne di nga gis ku jàpp ba tooy xepp di riir uti alquran di ko seexlu ndax yàlla ak la ca xol ba mu dellu nag ci la yamassuhu illa al mutahharun dañu wax ne alquran dafa amee télépathie te mooy nit ki koy jàng nu xolam mel rekk noonu la alquran di jëflante ak moom. moo tax philosophe ba ne yéemu naa ñu ne ko lan moo la yéem mu ne nit ki raxas ay cëram ay yoon ci bëccëg bi te du raxas xolam doonte benn yoon la sax ci at mi. kon boog nit war na fu mu toll di laabal xolam ndax ci la yàlla di mën di jëflanteek moom su ko defee mu bañ a jur ci moom haine bañ a jur ci moom rancune bañ a jur ci moom méchanceté. ndax la Cheikh Seydi El Hadji Malick waxoon ne ba ma demee ba xam ñett yi ca laa noppalu ñu ne ko Maodo ñett yooyu yan la mu ne ba ca jëkk ba ma demee ba xam ne xam-xam du jeex nee na ci laa jële sama néeg rek def ko mu nekk daara saa yu ma xëyee jël bind ba may fekk ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ak ban mu ne ba ma demee ba xam ne jaamu yàlla du digal nit ki aljanna waaye coobare yàlla moo ko fay dugal te day am ndax di nga gis nit ku jaamu yàlla di jaamu yàlla ba xëy dee ñëpp rafet njort ne diw mii de dee rek moo ko teree dem aljanna yàlla ne jël leen diw moomu yóbbul ma biir safara nee na lan la ci nit man nee na nit itam dinay mooy yàlla di mooy yàlla ba xëy faatu ñëpp na diw mii day bu ñu amulee chance safara la jëm yàlla ne jël leen ko gaaw yóbbul ma biir aljanna lan la ci nit man te mooy la ñu doon wax naan taazibul muti allazi lam yaasillaaha te mooy la Serigne Cheikh laajoon Serigne Alioune Guèye ne ko mag male de ñu ngi ko pamti jëme ko biir jahannama lu mu def mu ne monte de mosuta mooy yàlla ci giiru dundam kon boog loolu moo dellu ca la yonante bi waxoon ne inna rajula
la yacmalu amala ahli aljanna wa huwa min ahli nnaar wa inna arrajula la yacmalu amala ahli nnaar wa huwa min ahli aljanna. nee na nit dina jëf jëfinu nit waa aljanna ba xëy dee yàlla na jël leen yóbbul ma safara, kenn mënu ci dara. waaye nit it dina jëf jëfinu nit waa safara ba xëy dee ñépp ne safara la jëm yàlla na jël leen gaaw yóbbul ma biir aljanna. kon boog ñaar yëpp ci coobare yàlla la aju. moo tax Cheikh Seydi El Hadji Malick ne ba ma demee ba xam ne jaamu yàlla du dugal nit aljanna, coobare yàlla moo ko fay dugal. nee na ca laa tàmbalee lu ma man def lu ma mënul bàyyi. ñu ne ko ak ban mu ne ba ko ñetteel ba ma demee ba xam ne añaane nit ki du tere yàlla sédde ko la mu ko waroon a sédde. nee na ca laa bàyyi añaane jaamu yàlla yi donte xam nañ ne sax masuta añaane kenn, waaye njaboot yi mu jaboote la bëgg ñu roy ko ci moom. ba xam ne añaane nit ki du tere yàlla sédde ko la mu ko waroon a sédde, ca laa bàyyi añaane jaamu yàlla yi man Cheikh Seydi El Hadji Malick. kon boog loolu mooy firi waxu yonente bi laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma lam yataxaasadu. bu dul woon nag añaanante gi jaam yi di añaanante ci seen biir kon ku sëgg rek for wurus, ndax àdduna si ñuy dunde yàlla dina ko faf soppi def ko mu nekk jamaa. waaye malheureusement kenn ku ca nekk yaa ngi jéem a fexelu defar sa affaire, jéem a fexelu gàllankoor sa moroom. kon boog yàlla nañu ci yàlla boole musal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa dañuy yemandi foofu rek ba yàlla dogal ñu dellu si waat ak jàmm. kon boog ngeen nekk àndoon ak seen mbokk bopp Oustaz Asley. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.